sant yàlla mi nga xam ne moo yónni ab yonentam ci ak jub yónni ko mu nekk yërmande ci xeet wépp mu jël yonente boobu jiital ko ci kaw yonente yi ak ñi mu yónni ñëpp di ko seedeel ne moom yàlla moom rek moo yayoo jaamu te mooy buur seeg na Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla julli si moom ak i saxaabam ak waa këram jaamu yàlla yi ginnaaw ma dénkee sama bopp dénk leen ragal yàlla ak topp yàlla na ngeen xam ne yàlla mi ngi wax ci téeram bi ne man yàlla maag samay malaaka ñu ngi julli si yonentam bi kon nag képp kuy oowee ne gëm nga yonente bi gëm-gëm man yàlla na nga julli si yonente bi di selmal ci moom julli ki yàlla ci yonente bi mooy lan mooy tagg gi nga koy tagg ca malaakaam yi ko gën a jege ak yërmande gi nga ko jox ak ngëneel faveur yi nga ko jox moom yonente bi jullib yonente bi malaaka yi nag mooy ñaanal yonente bi toujours darajaam di gën a kawe ci boromam ak di ko jéggalul kon bu ñu waxee ni yàlla na nga julli ci yonente bi mooy yàlla na nga màggal Seydina Muhammad li ñu bëgg ci màggal ko nag mooy nga mu màggal ko ci àddina ci kaweel aw turam ba àddina tukki ñëpp di wax Seydina Muhammad di feeñal diineem di mat toujours muy wane ne moo gën diine yëpp waaye chariam bi mu ñu andil mu fiy des ba yàlla yi wal bufta bi muy suñu lumière bu ñuy guidé yàlla ci àllaaxee nag yàlla jox ko fa yool bu yaatoo yaatu lool boo xam ne ca lay moo aw xeetam waaye nag yàlla jox ko maqaamul mahmud bi nga xam ne yàlla nee na kenn kese benn garab la boo xam ne kenn kese moo koy jot yoomal xiyam yonente bi ne dee leen ma ko ñaanal ndax yàlla jox na ma ko yàlla jox ma ko kon aay bi ñu liir léegi yàlla dafay dénk jaamam yi di leen xamal daraja bi nga xam ne moom la ab yonentam am ca péy ba sa kaw malaaka yaa ngi koy tagg mu ne kon naka feeñal ci suuf ndax waa suuf encore di ko tagg waa suuf ñoom ku dul nit ak jinne xëy na ñoo koy réere waaye garab yeeg njanaaw yeeg bàyyi ma yépp xam nañu kon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nag su ko defee sant ak santu kawe ñi nekk sa asamaan ak sant ñi nekk ci suuf ñëpp la ci Seydina Muhammad moo tax Buxaari génn ne bi yàlla wàccee aaya boobu ñu ne ngeen julli si ñoom te sëlmal nuyu ko ñu ne ko ñu ne xam nañu ñu lay nuyoo mooy assalaamu aleyka ya rasulallah waaye naka la ñuy jullee si yow la ñu xamul mu ne kon di wax ne yàlla na nga julli si yonante bi ak waa kër yonante bi comme na nga jullee woon ci Ibrahima ak waa këram nga barkeel Seydina Muhammad ak waa këram comme ni nga barkeeloon Ibrahima ak waa këram ci bindeef yëpp innaka hamidun majid julli ci yonante bi nag nee nañu farata la ci benn yoon sa dund boo ko defee mooy loolu mooy farata bi waaye dafa nekk sunna bu rëy ci jamono boo toll képp koo xam ne doo bëgg julli ci yonante bi lu bari day wane ne sa xol tëju na day wane nit koo xam ne amul benn yiw ndax julli ci yonante bi dafay wane suñu cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te cofeel ci Seydina Muhammad comme ni ko waykat bii waxee rek aram na ci sawara mu lakk xol boo xam ne bëgg na Seydina Muhammad moo tax Abu Daawud ak Tirmisi wax ne yonente bi nee na amul benn jataay bu ngeen di toog moo xam seen grand place la moo xam fu ngeen di waxtaane toog fa ba jóge fa si karu leen wal tudd yàlla julliwu leen si yonente bi lu mooy place boobu di yawmal xiyaam buñ la ko wonee da ngay tiit mu nekk pertaange bu mag ci yow mu ne nag yawmal xiyaam di ñi ëpp chance ci man ñi gën a yaay ci man mooy ku ëpp loo doon julli ci man Ibnu Xabban génn ci xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon teggil la fukki bàkkaar yëkkal la fukki daraja yàlla julli Seydina Muhammad barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa nafa'ani bi wa iyyakum bil ayati al-hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun rahim ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo dig ñu topp yàlla àjjana ëllëg daaru salaam mu jox leen ñi nga xam ne dañuy taxoo julli ci yonante bi yool bu rëy
muy kaweel seen maxaama ëllëg di ko seedeel ne moom dong mooy buur seedeel Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamam la ndawam la ginnaaw ba ma dénkee sama bopp dénk leen ragal yàlla topp yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku julli ci man benn yoon rek mu ne malaaka yi ñoom dañ julli si yow juróom-ñaar fukki yoon juróom-ñaar fukki yoon yi malaaka yi julli si yow mooy lan mooy yërmande yàlla la ñuy wàcce la ñuy ñaan mu wàcc sa kaw tànk yaa ngi julli si yonent bi rek yërmande baa ngi wàcc si yow mu ne malaaka yi dañ lay ñaanal yàlla fañ nekk ne ñaan yu baax yi ngay ñaan naan yàlla na nga nangu ñaanu diw mi nga xam ne mi ngi julli si yonent bi yàlla na nga yëkki ay darajaam yàlla na nga ko baal ay bàkkaaram yàlla na nga ko nëppal ay ayibam njaxare yim ne yàlla na nga ko indil ci loolu nag lan lay ñaanale encore li ëpp solo mooy ëllëg Firdawsa ba yonent bay nekk ñu ne yàlla na nga ko yéege ba mu nekk ca Firdawsa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci taaya bu mujj bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la ci jumhurul fuqaha ci aaya mujj bi dañ sunna bu ñu sopp la ba mu des imaamu Shaafi'i nee na moom julli ci yonent bi ci taaya mujj bi nee na dafa war farata la mu ne képp koo xam ne defoo ko da nga war a julliwaat muy imaam bi ak ki nga xam ne ak maamoom bi ak kuy ber du julli waaye nag booy julli ci yonent bi bu sa imaam sëlmalee sëlmalal bul continuer julli sopp nañ julli ci yonent bi guddik àjjuma ak bisu àjjuma ndaxte yonent bi nee na ngeen di bari lu ngeen julli ci man guddik àjjuma ak bisu àjjuma ndax seeni julli boobaa yaa dama koy gaaral may xam ne diw mi kat ñu julli ci man comme ni ko bay xëy génne mu ne di ngeen bari lu ngeen julli ci man bisu àjjuma ndax samay julli yooyu dañ ma koy gaaral te képp koo xam ne yaa ëpp looy julli ci man ëllëg yaa may gën a jige ci daraja yonent bi nee na koo xam da ngaa yéene woon di saraxe sa xol baax na lool nga yéene saraxe waaye yàlla def amuloo mu ne say saa booy ñaan de si boole yàlla na nga julli ci Muhammad sa jaam bi sa ndaw li te yàlla na nga julli ci jullit ñëpp ñu góor ñëpp ñu jigéen ñi muy loolu dina taxaw taxawaayu asaka sarax bi nga ko gën a def yonent bi nee na su fekkente kenn si yéen dafay dugg ci jàkk ji na wax ne allah ifal li zunubi waftax li abwaaba rahmatik booy dugg teg sa tànk si bay dugg neel yàlla baal ma samay bàkkaar ubbil ma buntu yërmande su fekkee da ngay génn si jàkk ji nga waxaat ne yàlla baal ma samay bàkkaar nga ubbil ma sa buntu xéewal maanaam wërsëg moom ngay génne kon julli ci yonante bi solo ci dafa rëy booy xool kashful xijaab dañuy wax ne xool am na 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay cër mu ne cër yooyu booy julli yépp dañu bëgg mu teewlu concentré wu si julli ngay nekk sa xol nekk si nga jox ko yàlla mu ne fekkente na nga julli ba pare fekkee 98 yépp maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett yépp nekkoon caali géej nekkoon faneen nekk sàggan benn bi nga xam ne rek moo ci desoon concentré wu ci yàlla mu ne dina tax yàlla na ko julli gi mu yóbbaale 98 yi sàgganoon mu ne waaye nag boo jullee ba pare fekk xam nga ne julli gi yow ay mouvement rek nga doon def mais sa xel newu fi woon la nga génn jàkka ji nga ne man sama julli gi tey sàggan naa loolu mu ne looy def mu ne dellul fa nga jullee woon nga julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu ne boo ko defee rek yàlla na ko julli ci kon nag boo jullee pare te julli ci yonante bi ku xool kashful xijaab di nga gis ne moom noonu la koy kon julli ci yonante bi am na solo loolu kon yàlla yal na nga julli ala nabi xaasimi afa warda allahuma an ashaabihi saatil xunafa wa xussa minhum al arbaatul xulafa zawi lfadli ljali walxadil ali aboubacar wa amar wa osman wa ali wa an ستة الباقية من العشر وعن جميع الذين بايعوا نبيك تحت الشجرة اللهم أرض عن الحسن والحسين وعن أمهما البطول فاطمة بنت الرسول وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم
بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.